xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees dañuy daal di dem ca palais de la République ki lee di Cheikh Omar Diagne mujjee nañu ko dàq maanaam limogé nañu ko ca poste boobee nga xam ne nag kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko joxoon ca palais de la République la ko waral nag du leen lu dul waxam yu rëy yi nga xam ne nag wax na ko ci tirailleurs yi le waaye itam lu jiitu loolee ki di Cheikh Omar Diagne am na wax ju mu waxoon jëme ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di kër kilifa diine yi boobee nag ñu daal di koy sëgg kon nag ni ki démb moom Cheikh Omar Diagne am na ku ko remplacé ca poste ba nga xam ne nag moom la jiite woon foofee ca présidence de la République ko ko wuutu nag du kenn kuddul ki nga xam ne nag moom moo di Papa Thione Dieng moom moo daal di wuutu ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Omar Diagne foofee ca palais de la République kon nag moom ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jiitu réew mu Sénégal moom mi nga xam ne moo tabboon ki lee di Cheikh Omar Diagne foofee ca palais ba kon nag mujjee na ko dàq ñëpp itam jàpp ne la ko waral nag du leen lu dul waxam juré ji nga xam ne nag yëkkati na ko teg ko ci sunu tirailleurs yi nga xam ne nag France da leen a tooñ teg ci itam boom leen loolee nag Cheikh Omar Diagne waxoon ci ay kàddu yoo xam ne ñu bëree bëri doon nañu ko ñaawlu rawatina famille ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tirailleurs yi ba sax naroon a jël wala sax jël ab plainte teg ko ci ndoddul kii di Cheikh Omar Diagne loolee nag moom président de la République mujjee ña cee jëlub dogal remplacé ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne ca poste ba nga xam ne nag fa la ñu ko tegoon kon nag mën nañoo jàpp ne kii di Cheikh Omar Diagne dana dooni activiste ëllëgati si biir maanaam delluwaat ci activiste ba nga xam ne nag doon na ko def ci réew mi di réewum Sénégal bu ko defee mu mën a continuer wax xalaatam na mu ko sentiree waaye itam ci yar ak teggin